maa ngi tudd Abdallah Cissé nekk coordonnateur programme Pare Sunu Ëllëg nekk informaticien de formation aussi nekk le coordonnateur de plateforme Pare Sunu Ëllëg Jottali. forum bi li ko waral dañ bëggoon def benn état des lieux si activités yi nga xam ne plateforme Jottali def na ko pendant 2 ans si programme bu ñuy waxee Pare Sunu Ëllëg. Pare Sunu Ëllëg benn programme la pour faire l'autonomisation des jeunes et des femmes et de valoriser aussi les ressources locales. moo ñu indi woon tey ñu organiser benn forum au niveau de la maison de la culture Douta Seck pour def une évaluation des rencontres et des formations et des renforcements de capacité yi nga xam ne plateforme Jottali def na ko en partenariat ak ay femmes ak ay présidentes de réseau ak aussi ak ay personnalités publiques yi nga xam ne ñoo ñu permettre tey ñu mën a organiser deuxième forum bi fii au niveau de la maison de Douta Seck. li waral forum bi dañu bëggoon def ay discussion ay échange ay compte rendu mais en même temps aussi defaale exposition bi c'est pour montrer à peu près tout le travail bi nga xam ne plateforme Jottali à travers partenaires yi nga xam ne tey ñoo ñu accompagner pour ñu mën a jël en charge les formations de ces femmes là. loolu lañ bëggoon wane à travers ces 2 jours là moom lañu am ay femmes yu indi ay produits locaux. à tout ce qui est fruits et légumes am nañ ay produits à base de lépp lu jëm ci saponification am nañ aussi hygiène et qualité am nañ aussi ay produits artisanaux yi nga xam ne femmes yi tamit ñoom ñoo ko defar ñoo koy commercialiser te dañu leen bëgg daal mooy ñu jàppale leen. prétexte forum bi loolu ñu xaar ci responsable yi mooy jeexital bi accompagner l'ensemble des femmes yi nekk au niveau du secteur de la transformation agroalimentaire. Le deuxième objectif c'est pour aussi accompagner la nouvelle vision de ce nouveau gouvernement à travers la personne de Pape Ibrahima Mbengue bi nga xam ne tey mooy représenter le PASTEF de Pikine qui nous a accompagnés par rapport ak femmes yi nga xam ne ñoo leen doon former. te si biir loolu tamit ñu ngi xaar état bi pour mu mettre aussi les jeunes à ce que tey ñu bañ a xalaat di dem si biti di uti avec en mettant en place des systèmes d'accompagnement et aussi de formation pour ñu mën a jàppale jeunes yi ak femmes yi nga xam ne ñoo nekk si transformation. te ku ne développement di nga ne aussi tamit autonomisation te di nga ne aussi tamit numérique ñun nag loolu lañ bëgg a fësal à travers si activités yi nga xam ne tey ñu ngi koy def ak en partenariat ak la maison de la culture Douta Seck daf fi ay ateliers de discussion am nañ fi aussi ay présentation plateforme Jottali bi présenté nañ aussi ay cas ak ay retour d'expérience ñi nga xam ne tey durant ces 3 ans am nañ ay jafe-jafe wala am nañ ay solution pour ñu mën a en tout cas proposer ko gouvernement bi proposer ko aussi industriels yi du gouvernement bi rek waaye mën naa ne ñëpp lañ soxla. ndimbal bi ñu siy xaar mooy ñu dégg ñu yëg ne dégg nañ ne beneen ndimbal leneen luñ siy xaar du ndimbal waaye ak apport laa koy waxee parce que li jël exemple aussi si brave dame yi nga xam ne ñu ngi former yeneen femmes yi te yamul si formation rek waaye aussi ñu ngi leen di éduquer ñu ngi leen di préparer. lu ma bëgg en tout cas message bi may jàllale mooy di inviter ñëpp képp ku nekk ci secteur transformation produits locaux artisanaux ñu ngi lay ñaan nga ñëw en tout cas wane li ngay def à travers la plateforme Jottali. ñu ngi ñaan aussi tamit képp ki nga xam ne tey am nga ay solution wala ay proposition pour mën a améliorer vraiment les conditions de travail de ces femmes là nga ñëw appuyer ko parce que ku ne autonomisation mënoo bañ a wax industrialisation soxla nañ aussi ay unités de production femmes yëpp bëgg nañ daal dans chaque commune du Sénégal femmes yi am fa ay unités de production liggéey bi tàmbale na déjà
suñu commencé am chance mu am ay personnalités yu mel ni monsieur Ibrahima Meng ñëw nar a accompagner loolu ba nar a jël mission boobu tey war ko mën a yeggale feneen fi nga xam ne ëpp na zone Pikine bi nga xam ne foofu la nekk dañu sant yàlla. di remercier aussi tamit ba bailleurs yëpp ak partenaires yëpp di remercier aussi ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci programme bi ñetti at yi métti woon na waaye alhamdulilah. di remercier aussi collaborateurs yëpp nag di remercier aussi toutes les présidentes de femmes yi nekk ak man ci liggéey bi parce que ñoom ñoo waral lii yëpp jërëjëf.